Khalifa Sala, nek opposant Gambia, di opposé président Yaya Jammeh, loolu jafé na. Xam nga nguur go xamni soso ci ne dañ jël nguur ci doole. Fokati. Ba paré doora taxawal parti pour yoré réew. Koku li nek ci sa xel moy ne da nga nek ci réew ma be faw. Xam nga loolu wuté na ki jël réew di xalaat ne da fi wara nek waxtu. Suma ci joggé ñeneen ñew continuer Gambia sen constitution président mëna nek président ba faw amuñu time limit amul manam dal dak na ñaari ñaari yoon nga fa wara nek Sénégal ak yoy moy mën nga continuer waaw légui fofu yeen ñi nga xamni ya ngeen di nek ci opposition bi ndax dañ leen di buntu xatal fofu wax xam nga lool lay faral di wax ne ki yoré nguur te bëgg fa nek be faw dafa melni ku bari doole motax ma genn ci pour waxtaan ak yeen ndax so amul radio amul television ci gambie dafa melni dara yeengul dafa melni ben bat rek fa nek deug la di nga gis ko xamne nga woné doole di japp fi di tiyé fele wani ñun dañu gis ne suma ñëwé tay ma nga boré nit ne dafa bari doole mu ngi melni koku daan na ma ba paré motax ñun suñu programme moy di mystifier ka fa nek dañu né ñaari façon yi doole mo nek ci réew doole nguur ak doole nit ñi doole nguur nak ndenkané la doole nit ñi nak momel la so gisé doole nguur fort rek ndax doole nguur moy lan élif soldat yi élif policier yi élif agent secret yi ku la neex nga japp amona jamono jamme jawara fa nekkon mo élifone lool su neexon japp jamme denc du ci mën dara motax ñun dañu tiyéné loolu du doole liñ la denk du doole abla mën na genn ci sa loxo waxtu mëna doon li am solo nak moy nit ñi xamne doole ñoko mom tunkere ñun ci ñun liñu gom té gëna amuñ won radio amuñ télévision dañu am suñu kayiti xibaar yi def ay cassette di dugg fi biir dëkk yi di é nit ñi té dem nañ ba tollu fo xamne contane nañ ci légui ndax suñu ndaw yépp ñun liñu gom moy Afrique dafa am ñaari buntu yu wara jaar benn buntu bi moy libération de territoire moy mom suñu bop ñaarel bi moy libération de peuple sovereignty of the people moy nit ñi mom seen bop nit ñi nak duñ mëna mom seen bop mukk fek xamuñu ki ñu doon té xamuñu liñu mom té loolu lañ fulalul ci politique xam nga mbiri aada xam nga mbiri dekkandor xam nga mbiri mbokk waane mbiri doomi rew ya xamuñu ko mais ku melni yow tay waaw fofu gambie yow japp nañ la fa waaw tej nañ la waaw loolu tamit da fay tax ba ñi nek ci opposition duñu ñëmé yëngu bu baax loolu mo tax na ñu wara wone kiñ japp betay muy wax betay batam di jip ah koku mu ngi melni kiko japp ko ragal moy ki ragal mo tax ñun liñ bëgg wone moy ne so gisé mënu ñoo wax ci télévision ak ci radio moy liñ ñoo wax amna fayda fayda go xamné koko ragal na pour ñu wax ko ci légui yeen gambie fofu ndax nguur gi ak opposition bi dinañ tok di waxtaan lolu bari wul fim ne motax may wax ne